gisati ne kooku nga xam ne mooy Jibril moo feeñoo melo woowu al arashi benn waay boo xam ne Abu Jahil daf ko amee doon bor te nangu koo fay mu dox guddi dox bëccëg fayu ko benn bis nag mu ñëw di laaj góori Makka yi ana ku ma ci mën a dimbali ci Abu Jahil ba mu fay ma sama gëléem gi ma ko jaayoon ñoom daal ñu di ko fontoo fekk yonent baa ngi julli fi toog ni ñu ne ko xoolal waajee toog boo demee dana la dimbali ci moom ba mu fay la ndax xam nañu mbañeel gi nekk diggante Abu Jahil ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waa ji daal di ñëw ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam man de dañ ma tegtal ndax damaa dem si ñëwee di leen laaj ndax Abu Jahil daf maa ameel njëgu gëléem boo ba léegi topp naa ci mënuma fexe ba mu fay ma bi ma dikkee nag di leen wa laaj ku ma ci mën a dimbali ñoom ñu joxañ ma yow mii ne ma ñëw ci yow mu ne ko waaw ñëwoon dem ñu ne ba àgg na ko mu fëgg buntu kër Abu Jahil rek Abu Jahil daal di daw daal di ubbi bunt bi daal di taxaw mu ne ko fayal kii mu ne ko waaw léegi daal di dem néegam wàññi lam ko ameeloon ba mu mat mu daal di ñëw fay ko bu ko fayee bi waa ji dellu ñu dogale ko fekk dañoo yebaloon ndaw ne ko demal nga ànd ak waa ji ba xam lan mooy xew diggante Omar ibn Hisham ak Muhammad waa ji bi mu dellu seen man de gis naa kéemaan goo xam ne mosuma koo gis mukk waa ji daal bi mu fëggee buntu kër Abu Jahil dafa mel ni fitam bi dafa naaw bi mu dikkee ne ko daal fayal kii fi saasi la daal di dellu néegam daal di wàññi xaalis ba mat fay ko ñu daal di dogale al arashi bi woo ko laaj ko mu nett leen lu mel noonu nga xam ne li ñu weddi Muhammad lépp ñemewuñ ko seen fit ñemewuñ ko ndax kéemtaan yu bari wane na ko def na bataay loo xam ne lii jaaxal na leen Rukaanat ibn Hisn mi nga xam ne mbër la woon moo xam ne ci bëre kenn mos ko mën a daaneel moo mën ñëpp bi ko yonent bi daaneelee ñetti jël ndax bi ko yonent bi wooxee ne ko jëmal ci yàlla ñëwal nga tuub man yonent laa def ne ko ana lu ma mën a tegtal ne yonent nga mu ne ko yow de ko am doole nga tam ku mën a bëre nga ndax bu nu bëree bu ma la daanee da nga gëm ne kon yonent la mu ne ko waaw ñëwal ka ñu bëree yonent bi yéena ko ba ci kaw dóor ko ci suuf mu ne ko déet faw nu seetaat ko ñëwal nu furli ñu delluwaat mu daanate ko ba muy ñetti yoon mu dal di wàññiku jiital li mu doon sàmm di ko waawaa Màkka ne leen yéen daal am ngeen jabarkat boo xam ne su ngeen boo ngeen woo waa àdduna bépp ne leen ñëw leen ñu bëre ci njabar yéenay gañe seen waa ji dal li mu def ma leen ko waxee bu ngeen ko gëm ne ko lu mu def mu ni man de bëri nañu ñetti yoon mu daan ma ne ko loolu mënuñu koo gëm mun ko moyit am na de noonu taxul ñi gën a bari ci ñoom rek taxul ñu nangu wóolu nañ nag bëgg ci li nga xam ne moom lay wax xam nañ ne lu am la ndax Abu Talib ci boppam dem na ba ne leen lii muy woote kenn ku ne xam nga ne dëgg la léegi dafa fekk nag nanguwunoo bàyyi sunu diine maam yi sunu xërëm yi ñuy jaamu sunu jaam yi mu bëgg ne ñoom a yem ak suñu sàngara si dafa bëgg a yàq sunu commerce dafa bëgg a yàq sunu jaloorey maam dafa bëgg a yàq sunu tur loolu tax na du ma nangu loolu waaye nag xam naa ne li mu wax dëgg la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko mësee laaj ne ko yow de Abu Talib aar na la ba tàyyi dimbali na la ba tàyyi taxawu na la ndax jëriñ nga ko dara àllaaxira mu ni waaw fekk naa ko ci biir lëgg safara yi ma génn ko ba mu dikk ci tepp yi te yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi Abu Talib di gaañu daf ne ko neel ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ma war loolu la àjjana mu ne ko li nga wax gëm naa ne yonentu yàlla nga yàlla la yónni waaye nag mënuma wacc sama diine maam yi Abdullah ibn Abbas ci bopp mu ngi toog bi nga xamee ne Abu Talib tontu na loolu yonent bi Abbas nekk li na ne bu mu gisee tuñi Abu Talib di yëngu mu dëpp ko noppam ne yonent bi wax na li nga ko waxoon de yonent bi ne ko man de dégguma ko nga xam ne kon sallallahu alayhi wa sallam dégg gi mu ñàkk a dégg bu fekkee ne Abu Talib tudd na baat yooyu itam gannaaw yonent bi déggu ko suñu borom nanguwu ko loolu moo ko dugal ci safara ba mu dem ba ca lëgg safara ya wante taxaw gi mu taxaw woon yonent bi tax na yonent bi jëriñ na ko ndax noqali na ko ci biir lëgg safara yooyu ba indi ko ba ci tepp yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Abu Talib mu ngi sol dàll yoo xam ne dàlli safara yoo xam ne yuuram a ngi xet ngir tàngaayu dàll yi waaye mbugalam ci tànk yi la yem
li ko waral taxaw gi mu taxaw woon yonent bi waaye faw mu dëkk safara ndax nanguwul yonent gi nga xam ne moom la suñu borom yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne ñaari at moo tee mu génn Makka dem Madina beneen xew-xew bu yéeme xew mu di mi'raaj bi wala isra ak mi'raaj ñaar yëpp la boole. isra bi moo di rañaan gi mu jóge Makka dem al baytul muqaddas ci guddi gi dellu si mu di xew-xew boo xam ne ulama yi am nañ ci ay wax yu xaw a wuute. sayyidatuna Aïcha am na nu mu ko nettalee Muawiya ibn Abi Sufyan am na nu mu ko nettalee sayyidina al-Hasan al-Basri am na nu mu ko nettalee sayyidina Abdullah ibn Mas'ud am na nu mu ko nettalee Ummu Hani mi nga xam ne ci néegam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon am na nu mu ko nettalee Ummu Hani moom dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullee ndax nun gee maanaam julli guddi nu tëdd bi nu yewoo mu ne nu dem naa baytul muqaddas dem naa asamaan dellu si ba am ci ulama yu ñenn ñoo xam ne dañ ko bëgg a tuddee ne gént la lañoo defee ne gént la waaw bàyyi leen même su kii loolu su enregistré wu leen bàyyi leen rek ñu waxtaan lu mën a wan ne du gént bari na ndax bu fekkonte ne gént la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu xëyee dem ca Kaaba ga wax ko waa Makka kon duñ ko weddi ndax gént moom ku ne mën na ko lu kii maanaam lu ne mën nañ koo gént bu leen ne woon dama koo gént kenn du ko weddi waaye Ummu Hani dafa ne bi nga xamee ne Muhammad xëy na salaatu wasalaam te fekk nettali na ma rañaan gi dama téye ci lafu mbubam ne ko bul dem di leen ko nettali muy indeeti fitna mu ne giñ naa ci ki ma yónni ci dëgg ne danaa leen ko nettali yonent bi àggee nettali ko waa Makka ñu gën ko defati kéemaan muy lu rëy fi ñoom ba nga xam ne am na ñu gëmoon dellu weddi murtad Abubakar biñ ko bëggee reetaan ne ko yow sa waa ji li muy wax ne def na ko nag moom danee na dem na baytul muqaddas dellu si diggante boo xam ne daañu ko dox weer dem dox ko weer dellu si mu dox ko ci guddi gi mu ne yéen da ngeen koy waxal lu mu waxul ñu ne ko ma nga ne ca jàkka ja di wax ndax bu ko waxee da nga ko gëm mu ne waaw waaw ndax moo di man misaal xabaari asamaan ci diggante xef yi nu bët kon tey bu ma nettalee fii baytul muqaddas danaa ko gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee moom la ñu gën a bari ci saxaaba yi niñ ko nettalee dafa ne dama doon nelaw ci mbestanum Kaaba gi Jibril ñëw yëngal ma tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma tëddaat mu dellu si yëngal ma tànkam ma yeewu jóg diju xool gisuma dara ma dellu tëddaat mu yëngal ma ak tànkam ma jóg diju mu jàpp ci sama loxo ci sama mëgg ñuy dox ba ma fekk yenn daaba ju weex tàll fasa ko ëpp moo ëpp mbaam mu sax ñaari laaf yoo xam ne ci wetu pooj yi la muy daaba ju rafet ba doy waar mu yéega ma ci daaba ji ba tey loolu wet dina ne du gént gannaaw yëngal na ko tànkam ñetti yoon wu ci nekk dafa jóg di ju xool gisul dara ku nekk xam na ne yeewu na kon waaye doomu aadama yi li leen di gën a jaaxal ci mbir yu mel noonu moo di adduna bii nu nekk lim ciy gis moom la ñuy bëgg a def muy lépp bu defee nu def fépp mu mel ne adduna ji alaxira mbiri xëy bu lépp nu def ko ne adduna ji maanaam li ñuy tuddee le monde des dimensions nga xam ne dafa am lu rëy am lu tuut lu rëy li moo ëpp lu tuut li am lu jege am lu sori am lu gudd am lu gàtt te lenn lu ci nekk du mën a denc la mu nekk muy adduna ji nuy dundee nu jàpp nag ne lépp noonu la mel te beneen alam am na boo xam ne amul yaatu yi guddaay yeeg sori yeeg rëyaay yeeg tuutaay yi amul dimension masalan loolu moo tax Makka ak Quds
soreyoo guñ soreyoo bu doom aadama ne dox naa ko ci génn guddi dañuy dellu si nun nin ko mën a doxee ak ni ko nit ñi daan doxee rek ak distance bi nu mu toll ci ay kilomètres ak ni jéegoy nit demee ci loolu rek lañ koy daal di xiyaas ndax moo ñu xam loolu moo ñuy réeral ci lu bari ba duñ ko xam. jox na leen yeneen i mandarga yoo xam ne ba tey xamal nañu ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy rañaan ci jëmmam la demee bi mu dikkee biñ ko dee laaj lu nu tekkal loolu mu ne leen jëgg ji ma njëkk a romb yëngu bi nga xam ne moom la buraax bi ma waroon doon yëngu tiital na leen ba seen gëléem rëcc ba réer leen man maa leen ko tegtal ba wax leen fa mu nekk ñu dem jàpp ko. ñaareel bi fekk naa beneen jëgg yu banu fulaane nit ñu tëdd teg seen ndox ci ndab mu fees dell ñu muur ko ñoom ñëpp ñuy nelaw ma ñëw muri muuraay bi naan ndox mi muuraat ko fii mu nekk jant bi waaj a fenk nii bu ngeen génnee da ngeen daje jëgg ji ma njëkk a dajeel te seen gëléem réeroon gëléem gu doomu taal moo jiitu ñu ngi ko sëf ñaari saaku benn saaku bi dafa ñuul bi ci des dafa bari ay melo maanaam lu bi gaare lu am ay melo yu bari laal yu xonq yu ñuul yu weex ak yooyu bu ngeen leen laajee daañu leen nettali xissa bi ñu dal di njëkkante dem buntu Makka jamono ji mu leen ko waxee ñu dal di seen njëg mi ñëw ñu gis gëléem gu doomu taal jiitu sëf ñaari saaku yu mel ne yam waxoon ñu laaj jëgg ji ñu ne ko nun day biñ tolloo ci xur sàngam waa disa janaan bi ñuy bartaliku ci Bayda dégg nañ lu ni fii romb nu ba nu tiit ba gëléem rëcc dégg nañ baatu benn waay mu di ñu tegtal fi gëléem gi nekk naka ñu tàggoom ñooñu njëggum ñaareel mi ñu ak ñoom laaj leen ñu ne kay nun de biñ tolloo béréb sàngam dox nañ ba sonn nu sippi tëdd nelaw tegoon nañ suñu ndabal ndox lu fees bi nu yeewoo fekk nañ ndox mi dara nekkatu ci waaye muure nañ ko muure woon muy tegtal yu leer yoo xam ne wane na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam moo demoon wekki na mbubam sol ko dem ndax naan na ndox tegtal na ay nit dégg nañu baatam Jibril yee ko ñetti yoon mu jóg di jul kenn lépp ko nag ba nag li ma misaale woon rek mooy tax nu bi soril diggante bi ba di jàpp ne am sax ci ulamaaw yenn yi ñu ne gént la woon du woon gént de du woon benn gént waaye lépp bu ñu xamul loolu it war nañoo xam qudratullahi kattanu suñu boroom amul limite te lu ne man Jibril mën na dem ba sidratul muntaha fa la mën a yem mënu koo weesu waaye bu fa jógee di ñëw fii ci àdduna di indi wahyu buñ ko seetee ci gaawaay bi daanaka ñetti xeeti ni bët lay doon mu ñëw kon distance fii la am waaye am na alam boo xam ne amul distance guddaay ak reyaay amu fa gëléem mën na faa jaar ci bën bënu pusa àjjana mën na nekk ci sama ngëbu loxo bi sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji wàccee aaya ji naan wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi ñu boole ko yahud yi ne ko waaw kon fu safaray nekk bu àjjana rek yaatoo ne asamaan ak suuf fu safaray nekk mu ne leen yéen de yéen a dox bu guddi ñëwee ana fu bëccëg di nekk loolu yépp ay yeete la ñun ñu daal di gëm wóolu xam ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka war alburaax ànd ak Jibril dem na Quds ba tey beneen tegtal ci li ma waxoon fekk na fa yonent yépp mu jiite leen julli foofa la gise Ibrahima Muusa ak Isa mu melal leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga mel mu ne Muusa ku njool la te xaw a tikk karaw gi xaw a ondulé noonu te muy nit koo xam ne ku njaxlaf la Isa digg bi nit la gàtt la xaw a gën a jege wante dafa yaatu dafa xonq kanamam lu bari ay xarumaam yàlla la
soo ko xoolee dafa mel ne ku jóge ci duus bi sangu bay génn bopp bi karaw gi dafa mel ne day toq ndox te toqul ndox karawam dafa tàllalu Ibrahima nag amul benn nit bu ko gën a niru seen waa ji boppam lay wax amul it benn nit bu mu gën a niru seen waa ji mu ngi leen bàyyi kon ba mu leen jiitee ba noppi ci Quds fa la leen bàyyi waaye teewul mu ngi fekk Adama ci asamaan su njëkk si ni mu fekkee Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel si fekk Yusufa ci ñetteel bi naka noonu boobu muy àgg si juróom-ñaareelu asamaan si fekk fa Ibrahima te bàyyi na leen ci suuf kon li ñuy wax ak mbirum distance bi ma leen di wax ne amul foofu loolu ba tey leeral na ko mu ne romb na it Muusa ci bàmmeelam muy julli kawtif yooyu yépp kon rañaan gi ak mi'raaj bi am na ci ulama yi ñoo xam ne dañoo defe ne kon mi'raaj bi rañaan gi mooy jóge bi mu jógee Makka ba Quds ñu ne kooku moom kon ci jëmmam la waaye mi'raaj bi maanaam yéeg bi ci asamaan ba dem ci xasaratul Quds gént la ba tey du benn gént ñoom ñëpp ñoo yem ndax suñu borom azza wa jalla su ko neexoon mu indi la àjjana fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàbbar na waxtu takkusaan ci Madinatul Munawwara suñu borom won ko àjjana ci miir bi ba mu tàllal loxoom jéggi benn jéego bëgg a wat ci meññet mi mu ne benn doom rek bu ma ko ci wattoon waa Madina gépp daañ ci mandi daañu te dootuñu marati sallallahu alayhi wa sallam suñu borom di ko dolli dëgër di ko dolli fonk gi mu ko fonk di ko dolli wóolute ak yokk njàmbaaram ak gën a muñ ci fu mu ko teg moo waraloon mu won ko kéemaan yooyu tax mu rañaane ko ba noppi jullit ñi muy seet fu seen ngëm toll xam ngeen ne bi mu nee dem naa Quds am na ñu ko toppoon ñu gëmoon te dañoo weddi ndax seen bopp loolu mënu cee dugg waaye ñi gën xam ne seen ngëm dëgëroon na ñoom dañoo gën a gëm dañoo gën a dëgër ndax dañu ne luñ ko toppee bu ñu xamoon ne moom nu ne yam duñ ko topp dañoo gëm ne yonent la gannaaw yonent la nag kattanam mooy kattanu suñu borom te suñu borom dara tëwu ko ñun lu mu nu wax gëm nañ ko biñ ci tegee ñaari at la gàddaay gi am gàddaay gi it xam ngeen ne fekk na waa Màkkay pexe mu ne fexeel nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu daan def waxtu woo xamee waxtu aj jot na xam nañ ne nit ñi dañuy jóge fu nekk di ñëw te fu nit ñi bare rek dana fa taxaw ni leen suñ boroom moo ma yónni ci yéen nee na nangam ak nangam te alquran ji yéeme na yéeme goo xam ne fu mu ko jàngee ñu bari tuub waa Màkka nag ragal adduna bi leen wër bépp tuub ñoom rek ñu des ci te kon xëy na yonent bi dana ànd ak ñooñu ëpp leen doole ñëw nangu Màkka ñuy def waxtu woo xam ne mawsimul hajj ji jege na wala leneen ñu wut ay ndaw yoo xam ne mbedd mu nekk nit daf cay taxaw naan leen wattu leen waa ji de benn waaye ngi fi boo xam ne seytaane la day yàq bopp day def nii day def nii bis nag al-Walid ibn Mughira woote ni gaa ñi daal waxtu ndaje ngi bëgg a ñëw te xam ngeen ne Muhammad ku sawar la te lamiñam lu leer la te alxuraanam ji muy jàng ak njabar la mën na walbati nit ñëpp dana war a bokk benn baat ndax gan ñiy ñëw bu ñu laajee kii ne leen Muhammad nangam la kii ne leen Muhammad nii la kii ne te bokku ñuy wax dootuñu ci gëm dara nan dajaloo ba nga xam ne bu ñu ñëw benn kàddu rek ci la nuy sax ku ñu laaj loolu ngay wax ñu daje ñu ne waaw lu nuy wax ñu ne ah nan ne ab jabar la kaahin la mosul ne déedéet bu ne kaahin la duñ ko gëm ndax kuhaan yi xam nañ seen saju yi nuroowul ak waxam ji Muhammad di wax ndax li Muhammad di wax du saju du way kéemaan la lii ñuy wax ñoom kuhaan yi dañuy gëmm bu ñuy wax dañuy gëmm wala ñu yor dara di ca xool te li ñuy wax du gudd te day ànd ak ay hum yoo xam ne kenn xamul lu mu doon te Muhammad moom lamiñ wu leer wu set lay waxe bu ñu waxee loolu ñu xam ne du dëgg ñu ne ah dan naan dof la ñu ne yii
bu ne dof la bu ñu déggee li muy wax xam ne du dof loolu moom du xalaat ñu ne kon nag xanaa dañu naan daal bu newul dof la ñu ne waykat la bopp shaa'ir la poète ñu ne yii xam nañu way xam nañ baxaru yépp xam nañ xawaafi yi ak arub yi xam nañ ajis yi xam nañ chatre yépp ak seeni atte loolu buñ ko waxee it du wéy ñu seet seen xel ba ne daal dañuy wax ne daal dafa amee njabar goo xam ne day teqale diggante ndey ji ak doom ji baay ji ak doom ji ñaari xarit ñi nit ki ak kilifaam te dafa bëgg a tas réew mi nan wax loolu ñu ne waaw nan d'accord ci loolu kon wax ko mbedd mu nekk ñu teg fa nit koo xam ne ko agsi rek fekk na turam siiw na ci adduna bi ñu naan am na yonent buy woote ñu rek sax ci loolu waaye nag alquran ñi dégg arab dëgg gis nañu yéeme gu mu yéeme ba nga xam ne nuróowul ak dara te dara nuróowul ak moom waxtu wi alquran di wàcc gaa ñi dàq wax ci arab yi gën cee yéeme ëpp ci xam-xam daraja ji ñu toll ci yéemeeg wax ak daraja ji alquran toll junni wàcc waaye ngi ci diggante bi mu di kéemaan goo xam ne ba léegi doomu aadama yi mën a guñoo tontu loolu lu ko waral tontu li lu yomb la moo di wax yàlla ndax nit mënul a def lu kenn nit mënul ba abadan nit ki bu defee loo xam ne kenn mënu ko ci ñi mu bokkal jamono it adduna yàgg na dana wéy ba dana mas a gis ñoo xam ne daañu mën lópp loolu alxuraan junni atak nangami téeméer a ngi nii ba mu wàcceeg léegi benn doomu aadama mënul def benn aaya bu niroog aaya alxuraan bi nga xamee ne waa Màkka yi gis nañ alxuraan di tuubloo nit ñi rek di tax nit ñi dugg ci lislaam ba ñu tere ku dégluwati Muhammad suy jàng alxuraan ku fa dem di ko déglu bu ñu la jàppee daañu la def loo xam ne ba léegi dootoo ko dolli ñu tere ko waaye moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam su guddee rek mu tàmbali def tartiil jàng alxuraan jàngin wu yéeme wu neex ba doy ko waar boole kéemaanuk alxuraan gi ak neexaayu baatam ak rafetaayu ni mu koy jànge kenn mënu koo dégg të ñoom dañ ko daan daw ndax ragal ko dañ ko tegoon ak njabar dañ ne day yàq bopp xam ngeen alxuraan ci boppam moom lu raglu la te lu yéeme la lu raglu te lu yéeme la phénomène la bu mel ne jant bi ni mu yéemee di leen rek amul ñaar ci suuf si nu nekk fi nu dëkk alxuraan moo gën a yéeme loolu dafa yéeme ba noppi raglu doy waar la ñoom ñi nga xam ne ñoo daan tere ku déglu alquran guddi sallallahu alayhi wa sallam tàmbali di tari bu muy tari alwalid ibnu mughira tëdd ñu ne nag nan waat fii nu nekk kenn dootu ñëw di ko déglu ci ñun ñeent ñu waat waaye ci ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng ñu dellu seet rek ba muy ñetti yoon ñu soog a dellu nag ci diisal nag mbir mi ba kenn dootu ñëw déglu ko alxuraan di gànnaay gi gën a yéeme di kéemaan nga xam ne ñim tuubloo mooy yi gën a bari bu niti kaw yi jóge ci àll ba nit yeneen dëkk yi ñuy dégg ne alxuraan yéeme benn bis Xabaab ibnul Arat boobu daf daan benn artisan la woon di liggéey ay paaka ay rabbu ak ay fet benn bis nga baax ñëw di waxtaan ak moom toog fi muy liggéey mu ne ko waaw déglu mu déglu mel ne taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tasghiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa mu ne waaye li ngay wax lan la mu ne ko li may wax alquran waaw loolu doon waaw waxaatal ma dégg mu waxaat mu ne de illa waaw foo dégg lii mu ne ko lii dafa am yonent boo xam ne moo indi alquran aaya yu bari la te lu yéeme la kooku di man xam war naa koo gis waaye yóbbu ma ca moom waaye mu ne ko Muhammad wante nag fi mu nekk dañuy nëbboo ndax waa Màkka yépp dañoo taxaw ne rek du fi amee te képp koo xam ne dugg nga ci diineem ji soo dee doxandéem amuloo kenn ku la aar
daañu la rey wala ñu buggal ah loolu doy na waar. konoon Abdullah ibn Mas'ud ba nga xam ne ñoom gannaaw ñi nga xam ne sidna Abubakar bu mu tuubee di ñeenteelu ñi tuub indi juróom ñi ci lislaam ñi ci toppaat yëpp mooy ñi demee noonu. sidna Abubakar bi mu tuubee moo indi Seydina Ousmane ci yonent bi mu tuub moo indi Abdurrahman ibn Awf moo indi Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah mu tuub moo indi Seydina Ousmane mu tuub moo indi itam Saad ibn Abi Waqqas mu tuub ndax ko dafa amoon alal ba noppi nit ku bari xam-xam la woon koo xam ne kii daf daan ku gént boo ñëwee mu tekki la lu gént gi doon di nit koo xam ne ci commerce am daf daan dem ci dëkk yu bari di xam xabaar yu bari ak nett yu bari nekkoon nit koo xam ne suñu borom daf ko teral bind ko bind bu rafet dox ko kanam gu rafet waa Màkka yi wekk ko fonk ko bi mu tuubee mu yóbbaale mbooloo moo xam ne xam ngeen ne Sidna Usmaan moo ëppoon wërsëg ci saxaaba yépp moom Abdurrahman ibn Awf ak Sidna Abubakar moomu ñooñu nga xam ne nag dama ne gannaaw ñeent ñooñu juróom ñooñu Sidna Abubakar indi gannaaw ñeent ñi njëkk a tuub ak ñooñu Sidna Abubakar indi muy li ñuy wax doxandeem yooyu ñoom daanaka ñoo xaw a tuubandoo bi ñu tuubandoo nag la ñu tàmbali di mbugal Sidna Bilal ku ñuy wax Umayya ibn Xalaf moo ko moomoon muy jaamam bi nga xamee ne yóbbu na ko ba ca suuf su tàng si mu futti ko yeew ko tëral ko ci naaj bi ba kanamam jàkkaarloog jant bi ne ko fii ngay nekk ba ngay dee wala nga génn ci diine Muhammad Sidna Abubakar romb ko bés jënd ko ci moom Umayya ibn Xalaf seeral prix bi ndax soxare ko Sidna Abubakar jënd ko ba noppi ne ko yaa moom sa bopp may ko liberté moom itam mu bokkoon ci ñi Sidna Abubakar dugal ci lislaam Sidna Bilal naka noonu Sidna Abubakar jënd na jaam yu bari goreel leen Abu Xaafa mi nga xam ne moo doon baayam di ko yedd ndax moom booba tuubagul xamul lu dul àdduna naan ko yow nit ñu woyof ñii ngay jënd di leen goreel te nga jënd nit ñu am doole ñu mën a liggéey boo leen jëndee goreel leen boo liggéey si biir ñu mën la jëriñ mu ne ko gis nga ñu lott ñii goreel leen a ëpp tuyaaba ñi nga xam ne amuñu fi mbokk yu leen aar ñu ay doxandeem ñëw fi ñu di leen xor ñoññal ngir seen diine jënd leen moo ëpp tuyaaba naka noonu le Sidna Abubakar jënde kon mbooloo mu bari ci ñu demee nag ñu ngi tuddee al mustadafina goreel leen ci lislaam loolu yépp ñu ngi Makka demaguñu Madina xam ngeen ne waa Madina ni ñu daan ñëwee Makka ci mawsim bu nekk ñi njëkk a ñëw dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu waxtaan ak ñoom ci mbiri diine ju bees ji te ñoom it daawoon nañ dégg ci yahood ya ñu dëkkal xabaaru yonent bu war a ñëw seen ñeenti yoon ñu tuddee ci aqaba yooyu al aqabatu lula aqaba thaniya al aqaba thalitha ba al aqabatul axira bi ñu fasanteeg moom ba jubóog moom ci mu gàddaay jóge Makka ñëw Madina dëkk ak ñoom bokk ca lañ fasanteeg ñoom ñu di ko aar ni ñuy aare seeni jigéen ak seeni doom ñu fasanteeg moom ci dégg ak topp lu mu leen wax ñu dégg ko lu mu leen sant ñu def ko lu mu leen tere ñu bàyyi ko ñu dellu ci seen réew Madinatul Munawwara xamle ne ab yonent feeñ na Makka la nekk Muhammad ibn Abdullahi la tudd alayhi salaatu wasalaam xamle it ne dana ñëw ndax ay nitam yi mu bokkal dañ koo weddi di ko lor di fitnaal ñi mu àndal ñu di ko waajal di ko séenu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ànd ak moom te néew doole di daw di gàddaay ngeen fàttaliku ne demoon nañu Éthiopie Habasha ngir di fa làqu ji ndax ne réew la moo xam ne buur ba ku jubla ku maandu la kenn du tooñ fenn fi moom am ñu gàddaay dem ci yeneen réew bi nga xamee ne nag d'accord nañoo waa Madina ba ñu war a gàddaay di dem Madina ba tey ci seen néew doole googu ak kàngami Makka yi ni ñu leen ëppee doole ak ni ñu bañee lislaam tax kuy gàddaay da ngay nëbbu ñuy nëbbu di dem di nëbbu di dem
ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abubakar ak ñenn ñoo fi des sidna Abubakar waxtu bu bëggee dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal yàlla mën na laa wutal àndandoo joo gërëm mu daal def xelam kon toon ci ne xëy na yonent bi lay àndal yonent bi amagul ni mu ñàkkee woon ndigal ci xeex fayu dóor ak ñenn ñoo fi des sidna Abubakar waxtu bu bëggee dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal yàlla mën na laa wutal àndandoo joo gërëm mu daal def xelam kon toon ci ne xëy na yonent bi lay àndal yonent bi amagul ni mu ñàkkee woon ndigal ci xeex fayu dóor wala xas wala dara noonu la ñàkkee woon ndigal ci gàddaay génn Makka ak li tiis li metti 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 ba benn bis suñ borom may ko ndigalal mu génn Makka dem nag Madina ca ña nga xam ne ñi ngi yàkkamti ak ñëwam te gëm nañ ko te ñoom ñëpp mànkoo nañu ci benn baat bu ñëwee daañu ko aar daañu ko topp daañu dëgëral diine ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam suba wala ngoon la daan dem kër Abubakar benn bis mu ñëw ci waxtu bëccëg bi ko Sidna Abubakar séenee dal di gëm ne yonent bi dafa war a gàddaay te kon dafa war a ànd ak moom bi mu dikkee nag xamal ko ne toog ci lal bi xamal ko ne ko suñu borom may na ma ndigalal tey ma génn dëkk bi dem Madina Sidna Abubakar dal di préparé jënd ñaari gëléemam ñu war a war dal di toppatoo lépp li nga xam ne kuy tukki yoon wu sori dana ko aajowoo yonent bi dellu këram fekk na pexe mi ñu mujj fexe ci rey ko xam ngeen ne kenn nit rek ni ma ko waxee woon bu ko reyee moom waa Banu Hashim dañ koy rey gannaaw nag ku ko rey ñu rey la loolu tax ñu daan wattandiko ak reyam bi nga xamee ne nag Abu Talib ak Khadija nekkatuñ fi Banu Hashim ñi ci ëpp ay noonam lañu Abu Lahab moom ma waxoon ni mu noonoo ak moom naka noonu ci biir ñi mu bokkal sax Hashim am na ci ñoo xam ne tuubu ñu dugg ñu ci diine ji daañu ko aar waaye am na fu ñuy yem bi koy suñu borom digalee nag ne ko mu génn nag Makka fekk na ñoom seen xalaat bi ñu mujj xalaat mooy nañ seet giiri arab yépp ba ñu daj giir gu ci nekk ñu tànn ca benn waay bu am doole jox ko jaasi ju ñaw waxtu yonent bi tëddee ba nelaw ñu tiimandoo ko dóorandoo ko benn yoon bu ko defee kenn du mën ne kenn ko rey giir yépp Banu Hashim du leen mën a déclarer donc guerre dañuy obligé laaj maanaam fiddiya maanaam jot dee ji ñu saxal pexe moomu fekk bis bi nga xam ne ci la suñu borom digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga dem Madina ndikee wax ko Sidna Abubakar moom nag ñi gëm diine mag ñi ko gëmul ñépp fekk na ba mu wooteegul diine moom lañ tudde woon al amin ku wóor ki ku am looy dénkaane moom nga ko daan jox bëggul a dem nag te delloowul seeni boroom liñ ko dénkoon mu dikk ne Sidna Ali ibn Abi Talib na nga delloo dénkaan yi yépp na nga tëdd ci lal bi ma daan tëdd nga sàngoo li ma daan sàngoo ba nga xam ne rek buñ ko gisee defe ne moom la xale yi nga xam ne ñoom la ñu jox gànnaay yooyu ñu war ko rey dajaloo nañu ci seen béréb di seet ndax nit ñaa ngi dox wala nit ñëpp tëdd nañu buñ dikkee di yër ndax ne Muhammad mbaa génnagul buñ dikkee fekk Aliyun sàngut di ci lalu yonent bi ñu ne ma nga tëdd Sidna Abubakar bi nga xamee ne yonent bi ñëw na ñu war a génn ñu génne buntu càmmooñ dal di bi dem ba ci benn montagne boo xam ne dafa am aw xur maanaam ñu ngi ko tudde xunt mu ñuy tudde xaaru sawr ñu dugg ca biir di nëbbu ndax booba waxtu guddi lañu génn booba nit ñaa ngi reer gaa ñooñu nag bu ñu séeni rek seen àll ñu ne Muhammad a ngi tëdd yonent bi muy génnee ci néegam jëm ci kër Abu Bakrin yàlla daal di leen di sol ñoom ñëpp gëmmentu ñu nelaw bi mu dikkee tibb na suuf kenn ku nekk sotti na ko ci sa bopp bi mu ànd ak Abu Bakar ba dem ba ca xunt ma bi ñu yeewu fekk na fajar jot ñu yeetante ñu ne leen Muhammad jaar na fii ba dem kenn ku ci nekk sotti na suuf ci sa bopp ñu làmb seen bopp gis suuf si ñu daal di gëdd néeg ba bi ñu duggee Alioune dal di jóg ñu xool ko xam ne Alioune la ñu ne ko ana sawaay fu mu dem mu ne leen dem na biig ñu jàpp ko ba mu yàgg ñu ne gannaaw kii doomu Abu Talib la te du kin soxla woon nañ ko bàyyi ñu bàyyi Sidna Alioune mu dem
yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bi mu demee ñii doo nga xam fi mu nekk moog Abu Bakar Abdullah ibnu Abi Bakrin ak sàmm sidna Abu Bakar bi Asma bintu Abi Bakrin mooy doomi sidna Abu Bakar jigéen ñooñu rek ñoo xam fu mu nekk ñu dugg nag ci xunt moomu ndax waa Màkka ñi ngi wër di seet seen tànk fu ñu jaar ngir jàpp leen indi leen rey leen ñu ne nag dañuy nëbbu foofu ba nga xam ne waa Màkka wër nañu ba ne dem nañu ba ne rëcc nañu ba seetatuñu kenn ñu soog a génn nag dem ñetti fan ñooñu ñu am foofu Amir ibnu Fuhayra bi nga xam ne mooy sàmm sidna Abu Bakar moo daan def waxtu wu ngoon jotee day ànd ak sàmm yi di sàmm ay gàttam bu ñuy ñibbi mu jaar ci xunt mi rattal leen soow jox leen benn gàtt bu ñuy rey Abdullahi ibn Abi Bakrin moo leen daan indil reer mooy yendu Makka di déglu li ñuy wax ci ñoom ak fexe yi ñuy fexe bu ngoonee mu ñëw nettali leen lépp Asma moo leen doon toppatool yóbbal bi nga xam ne buñ génnee ci xunt mi jëm Madina moom la ñuy yóbbaale Amir ibn Fuhayra waxtu waa xamee ne Abdullahi ibn Abi Bakrin ñëw na ci yonent bi Sidna Abubakar ba nettali leen li waa Makka wax buy dellu mu jaarale xaram yi mu doon sàmm ci tànk yi kooku ba duñ gis fi mu jaar bi ñu amee ñetti fan ñu soog a génn nag ci xunt ma fekk na waa Madina ñi ngi leen di yàkkamti di leen déglu am nañu ay fan ci yoon wi jamono ji nga xam ne jub nañu Madina jant baa ngi fenk ba naaje ba yëkkatiku ca kaw naaj bi tàng benn yahood boo xam ne moo doon felli ay tàndarmaam moo ko njëkk a séen bi nga xam ne dikk nañ ba jub Madina ñu wàcc ci benn karu doj gannaaw nag yonent bi ak Abubakar li ñu magante bariwul bi ñu waa Madina ñi nga xam ne mosuñu koo gis bi ñëwee xàmmeewuñ leen waaye bi nga xam ne gis nañ ne naaj bi mi ngi leen di jot si na Abubakar jóg fab malaanam di ko muur ci ngir di ko fegal yonent bi naaj bi lañ soog a xàmmee ne kon kii toog mooy yonent bi ñu daal di koy gàttandu ñu defe ne nag coono yi jeexul fitne yi jeexul jàmm ji ñëwagul jóge dañ Màkka fi ñu leen daan nappatoo di leen mbugal di leen def lu leen naqari waaye fi ñu accès Madina itam fekk nañ fi ay fitna ak i tiis lu tax fekk nañu waa Madina ñaari giiri arab ñoo fi nekkoon muy al aws ak xasraj banu xasraj jubóor ñoo banul aws ñoo bokk dëkk bi waaye naka jekk dañuy wujjente ay gàddi yahood ñoo wër Madina banu Qaynuqa daanaka ci biir Madina la ñu nekk banu Nudayr banu Qurayza ak waa Xaybar ak yeneen gàddi yahood yoo xam ne dañoo wër Madinatul Munawwara ñooñu dama wax ne li ñuy wax les gens de l'écriture nit yi ahlul kitaab la ñu woon ñooñu bi yonent bi ñëwee te ñëwul feeñul ci ñoom dañoo amoon as naqar waaye ñu xalaat ne gannaaw yonent la bu ñëwee itam te arab yi ñoom jànguñu amuñu xam-xam bu ñëwee itam ñoom lay àndal ñoom lay jiital ndax ñoom ñoo jàngoon téere yu njëkk yi ñoo amoon ay yonent bu ñëwee itam ñoom lay jox mbir yi teg ko ci seen loxo ñoom la koy jox ñu gëm loolu fekk ne beneen situation bu amati moo di waa banul aws ak banul xasraj demoon nañu ba waa xasraj ñoom ne danoo war a am buur nanu fal buur ba ñu dem ba d'accord ci tànn buur muy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul boobu diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di agsi Madina fekk na artisan yooyu ñu ngi sisale maanaam ndëpp li nga xam ne mooy ndëppal buur moom la buur di sol ñu ngi koy defal mu xam ne moom moo fa si yéenee nekk seen buur waa Xasraj ñoom ñëpp ci d'accord waa Aws nag ñoom ñoo gën a bari ñoo ëpp waa Xasraj ñoom am nañu xel ñaar ndax nee ñu gannaaw am na yonent bu ñuy séenu buur yonent ko gën a wóor ndax yonent mooy collaborer ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala bu ko defee moom mooy hakim moo nuy jiital moo nuy guidé moo nuy atte moo nuy jàngal diine moo nuy xamal yàlla ba noppi dana nu jëriñ li buur di jëriñ waa banul aws ñoom kon nekk yonent bi mu ñëw te ñu bañ a fal buur mooy li ëpp doole ci seen xalaat
Banu Xasraj ñoom nañu fal Abdullah ibn Ubay ibn Salul waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak see fekk ñoom ñëpp muy Aws muy Xasraj ñoom ñëpp gëmoon nañu te tuuboon nañu ay julit lañu ñoom ñëpp ñu jaayoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul moomu bokkoon na ci naafiq yi. naafiq mooy lan? mooy nit koo xam ne da nga wax laa ilaha illa muhammadu rasulullah, da nga julli, da nga woor, li julli ñëpp yi def ñu ngi koy def, waaye gëmuloo ci dara. ndax boo xamee ne waa dëkk bi ñëpp ay jullit lañu, yonent bi taxaw, jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñëpp taxaw, doo am fitu feeñal sa bopp nga ne kon tuub naa nekk jullit ci kaw di yéefar ci suuf ci biir. Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu naafiq la, gëmul, boole ci jàpp na ne kon yonent bii ñëw moo fanq nguuram gi mu bëggoon a am. moom la ñu sàkkaloon ndëppal buur ba noppi ba liggéey ko ba mu sotti, war koo teg ci boppam, war koo toogloo ci chaise bi mu yilif réew mi. kii ñëw tax na mu ñàkk loolu, mu denc loolu ci xolam. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ni nga xam ne noonu la mën a yore adduna, xel mi ko suñu borom jox, ba mu ñëwee mu bind li tubaab yi wax le pacte de Médine. pacte Médine sallallahu alayhi wasallam daf cee dajale lépp loo xam ne mooy atte ab état, maanaam constitution la. constitution boo xam ne régir na yahud yi ak jullit ñi ak naafeq yi, définir na seeni xaq ak seeni warugar, maanaam droit yeeg devoir yi, saxal na àtteb bépp xew-xew bu war a xew ak fa ñuy dellu. benn muy lu dëgëral communauté bi, ñaar mbokkale gi mu mbokkale képp koo xam ne ci waa muhaajiroona yi mooy ñi gàddaaye Makka ànd ak moom, mu sàkk kenn koo xam ne daf lay mbokkaleeg moom ngeen raw ñaar ñu bokk ndey ak baay ci waa Madina. bu ko defee tax na waa Makka ñi jóge seen dëkk ñëw ci dëkku jaambur nekkuñu ñu tumuranke, nekkuñu doxandéem, ndax kenn ku ci nekk yonent bi sàkkal na la mbokk moo xam ne yéen raw ñu bokk ndey ak baay, mu boole leen ngeen di benn. loolu gën a dëgëralati communauté bi, boole constitution bi, maanaam pacte de Médine bi nga xam ne moom la yonent bi saxal. waaye ba tey lépp sottiwul, ndax yahudi yi gis nañ ne benn yonent bi ñu seenu woon ne ci ñoom lay bokkul ci ñoom, arab la, te ñoom dañoo xeeboon démb bërki démb arab yi. ñaareel bi yonent bi ñu jàppoon ne ñoom lay collaborer, ñoom lay jiital ci mbir yi, teg yépp ci seen loxo, defu ko. dafa nekk nit ku mat koo xam ne ñi mu àndaloon démb bërki démb ba jàngal leen ba ñu gën a xam, bu amoon ku ñuy teg mbir yi ci loxoom ci ñooñu lay doon, waaye tegul ci loxob kenn mbir yi. nit la koo xam ne dafa dajoon fépp. moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo doonoon général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi, te ba suñu jonne yàlla tey plan yi mu tëraloon ci guerre ba léegi mooy yéem ñi nga xam ne ñoo gën a mokkal fànnu guerre génne ko ci école buñ ko xamee. moo doonoon qaadi ji atte ñëpp ñaar ñu jaamaarloo, moo doonoon ilimaan ji jiite bépp mbooloo waxtu wu ñuy julli, naka noonu moo doonoon waarekat bi waar, moo doonoon mufti bi nga xam ne lépp lu xam ne nit ki xamu ci atte bi yàlla bu ñëwee moom la koy laaj. ba noppi booleeg mu yor këram di ko régler ni nit ñëpp def. bi nga xam ne nag yahudi gis nañu loolu, benn ñu boole naqar bi nga xam ne yonent bi bokkul ci ñoom mu fi ñëw. ñaareel bi nguur gi ñu amoon ci kaw arab yi di leen bëlëfe dañ na. ñetteel bi Abdullah ibn Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy ki laxasoog ñoom jaxasoog ñoom war koon na nekk buur, nekkatu ko. naqar yooyu nag yahudi yi boole ko ci seen xol. am tuuti lu leen defal moo di ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina indiwul ndigalal kuy julli jublu Kaaba ga ca Makka, dañuy jublu Quds, maanaam al baytul muqaddas Jérusalem. te yahudi yi looloo doonoon seen bànneex, mooy seen cosaanal diine.
waaye xam ngeen ne yonent bi loolu saxul alquran wàcc digal ko ñu wëlbatiku ba julli gëm leen fekk ñu ne ca aaya ji wàcc dañoo wëlbatiku jublu Makka ca Kaaba ga loolu itam gën a naqareeti yahood yi amuñu lu dul pexe waaye mu ñuy nit ñu yàlla jox xel yu bon yu ñaw di nit ñu ñàng di nit ñoo xam ne itam ñu mën a fexe pexe yu bon lañu di nit ñoo xam ne ñu laa biirul lañu ñu tàmbali nag seeni pexe di fexeel yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu fekk itam ci naafiq yi maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak jullit ñi te gëmuñu ñooñu it laxasoog ñoom xam ngeen ne noon boo xam ne dafa jaxasoog yow di ànd ak yow ci xare di ànd ak yow ci jàmm di ànd ak yow ci julli di ànd ak yow ci bekk ak yow ci biir jàkka ji fépp fu ngeen toog mu ànd ak yow loo def mu xam ko te di dem ci sa ay noon di nettali lépp lu doy waar la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo xamee ne nit wax na ko benn naafiq bu feeñ ne ko rey ko mu ne ko déedéet gannaaw nee na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah du ma ko rey ndax yonent bi suñu borom daf maa yónni ne naa topp ci nit ñi ba ñu nangoo wax baat boobu buñ ko waxee nag musal nañu ci man seen bakkan seen deret seen alal yàlla nag mooy mëngoo seen xisaab mooy seet ëllëg fa mu leen jëmee ak seen bàkkaar kon naafiq yooyu jaxasoo yahudi ñu gis benn bis ñu ñëw ci jàkka ji waxtu guddi yahudi yi dajaloo fa ndax gisuñu benn béréb boo xam ne mën nañ faa daje di fexe seeni pexe te fekk ñu leen fa mu feeñ ñu nekk ba nga xam ne ni jullit ñi julli nañu ba dem ñu dajaloo ci biir jàkka ji jege ba sësale seeni bopp di déeyante ñu fekk leen fa génne gu ñàng ñenn ñi dañoo jàpp seen tànk diri leen ba ci biti ñu bëmax leen ñii ñu jàpp ci seen sikkim ñii ñu jàpp ci seen loxo buute mbaay leen sànni leen ca biti alxuraan dañul di wàcc di feeñal seeni pexe ak di feeñal seeni jikko ak seeni melo Banu Nudayr yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ko fexee rey bari na wante ci Madina Banu Nudayr ñoo ko njëkk a fexee rey waxtu wu mu ñëwee am ñenn ci saaba yi ñu rey jëmm yoo xam ne waruñu ko woon a rey ñaar lañu woon sax ñu yonent bi war a fay seen dee mu dikk ci giir Banu Nudayr ci àndandoo gi ñu ànd ak moom ci jàmm te ci pacte bi ñu saxaloon ci kenn ku ci nekk ku ci am soxla ki ci des taxawle la yonent bi ñëw di leen laaj ndimbal ci dee ñooñu ñu rey fii mu toog ñu daal di yéegal benn waay ca kaw tabax ba jox ko benn mu ne maanaam mu toll ne doj la woo xam ne wu dëgër la moom la ñuy dëbbee doj wu réy wu diis waa ji war a ba max doj wi mu barastiku ndànk dal ci kaw bopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ànd ak Abubakar ak Umar naka waa ji di puus doj wi ndànk kenn yëgu ko sallallahu alayhi wasallam wahyu bi daal di ñëw mu daal di téye ci mbubbu Abubakar téye ci mbubbu Umar daal di génn taw doj wi dal ñoom yëguñu ci woon dara fekk suñu borom ko xamal mu daal di toogaat daal di génn moom dong wax woowul kenn daal di dem Madina bi mu fa yàggee saxaaba yi daal di xalaat ne am na lu xew Abubakar ak Umar ñu ngi noppi na am na pat yahud yi daal di xam ne seen mbir feeñ na ci rey googu ñu ko bëggoon a rey daanu ci dellu si seen ñaareelu pexem rey ñu jógee ci xare Tabuk ñuy dox jëm si Medina mu guddi gi lëndëm naafiq yooyu ànduñu ak yahud yi ñoom rek ñu daal di takkatoo ci biir dox bi daal ne nanu dajaloo nun ñi ñëpp kaalawu muur sunu kanam ba sunu bët rek ay feeñ kenn duñu xàmmee ci lëndëm gi nu daal di tëbal sunuy fas waxtu woo xamee ne yoon wi ni mu jaare ci kaw montagne bi bu ñu yéegee ba ca njolaxtan la bu ñuy wàcc nu jàppaloo rek riir ak sunuy fas daal di koy wett ci gëléem gi mu war mu barasti ko daanu ci doj wi tasaaroo mu jeex naka ñu daal di dajaloo noonu jàppaloo ba dëgër bu ñu dalee di jóg rek wut si ko fekk yonent bi mi ngi ànd ak ñee ñuy wàcc suñu borom daal di koy xamal mbir moomu mu daal di wax waa ji nga xam ne moo gënoon a moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a xamal
mbirum naafiq yi fàttali nañ ko dëtti dinaa ko xamaat léegi ne ko teqaleel gaa ñi teqale leen mu daal di wàññi ko gëleemam buukalee bi mu yoroon di leen ko di ko dóor ci kanamu fas yi tasaaroo bi ñu xamee ne nag xam nañu seen mbir ñu daal di teqali ko jaxasoo ci nit ñi daal di tekki kaala yi yonent bi daal di koy woo ne ko waaw ndax xam nga leen ñooñu mu ne ko déedéet ndax dañoo lëmas seen kanam yëpp ba seen i bët rek ay feeñ boo léegi lëndëm gi mu ne ko suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk ak sa turu ndey ak sa turu baay bu subaa danaa la ko wax waaye bu ko wax kenn ñu fanaan bi ñu xëyee mu woo ko wax ko fukki tur ak ñaar ci ñoo nga xam ne ñoo doon ñiy def loolu le ne ko nag bu ko xamal kenn loolu tax na bi aaya jooju wàccee wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi yonent bi suñu borom tere ko kenn ci ñooñee nafiq yooyu bu mu dee ba nga jullee ko wala nga taxaw ci bàmmeelam bi nga xamee ne def na wax na yonent bi suñu borom wax na ko loolu ndigal loolu waa jooju nga xam ne xamoon na nafiq yooyu nga xam ne ñoo ko doon jéem a rey waxtu wu kenn ci waa Madina wala ñi ko wër dee te demul ca dëj ba rek ñu xam ne kooku ci nafiq yooyu la bokkoon ba fukk ak ñaar ñooñu dee ba jeex ku ñu wax Duxsuur benn yawut la woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yim daan dem xuus ci ndox ba yére yi tooy mu daal di sëweenu ci béréb summi ko weer sóora ngi yor jaaseem di dox ba ni dajji ci moom yonent bi yorul dara mu xàcc jaasi ji tiimale ko ci bopp yonent bi ne ko Muhammad ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow tey mu ne ko yàlla tiitul raful soppikuwul mel ne rek dara xewul ne ko xanaa yàlla fi mu tuddee yàlla rek suur am tiit dugg ko muy lox di lox ba jaasi ji wadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fab jaasi ji xàcc ko ba mu tiim boppam ne ko dox suur ana kan moo mën a teqaleeg yow tey mu ne ko kenn mu ne ko baal naa la demal dox suur dal di tuub ci loolu la tuube noonu nga xam ne waa Madina am na ñu gëm ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen deret ak seen alal yàlla di xare ànd ak yonent bi noonu la amee kon naafiq yooyu nga xam ne fuñ toll ñoo doon fexe yi yawut yi ñoom itam seen mbir dal di feeñ bi nga xamee Banu Nudayr def nañu pexe moomu yàlla feeñal ko yonent bi dellu si ñoom ànd ak armée bi ñu dal dugg ci tata yi defe ne mën nañoo mucc yonent bi gaaw leen ay fan bi ñu wàccee ñu dal leen def ijla dàq leen ñu génn dëkk boobu dem wacc fa seeni alal ak seen lépp Banu Qaynuqa wurus lañ daan liggéey di ko tëgg ñoom itam ci xew-xew boobu ñu defee jigéen ji bokk ci jullit ñi noonu dal di ndëkk yonent bi mu rey leen ñoom itam ñu jóg Madina jóg tundoowu lépp Banu Qurayza moom ñoom ci xaswatul Ahzab la ñu wooree woon la ñu signé woon teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñoom it ñu daal leen di jàpp rey ñi ci gën a bari ci def ñu jàpp leen jaam ba nga xam ne Xaybar ak yeneen gàddi yahud yu néew ñoo des Xaybar itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Taif la ko conquérir waaye xam ngeen ne loolu lépp li ko jiitu mooy rek xare Badar ngeen ne Badar jullit ñi bari wuñu woon ñetti téeméer lañu woon yéefar yi doon daanaka junni waaye ñoom la yàlla jox ndam li Uhud da ca topp Uhud moom metti woon na lool ci jullit ñi dañu leen a gañe def leen jëf ju metti jamono yooyu Xaalid ibnul Walid mu ngi woon ci biir yéefar yooyu doon xare waaye weddi gi ñu weddi woon ndigalal yonent bi ak alali adduna jiñ jengoon jëm tax na suñu borom nattu leen ba ñu gañe leen Uhud ngañaay lu metti waaye ba tey teewul seen ngëm gu dëgër googu suñu borom wane na ko ndax waxtu nga xamee ne jóge nañu Uhud da ngay gis
koo xam ne dafa ànd ak mbokkam yi ñu jam ko gaañ ko ba mënatu la dox waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nañu wàññiku ndax yéefari Makka li ñu nu defoon ci Uhud doyu leen ba wàññikuwaat nañu jëm si Madina ngir nee ñu faagaagal ñi des ci jullit ñi mboolem ñooñu ñu doon boot dañoo wàññikuwaat ci xeex bi ngir jaay seen bakkan ngir yàlla nga xam ne kon ñun seen ngëm gi dëgër na dëgër goo xam ne dara mënu koo delloo gannaaw bi nga xamee ne nag gannaaw xeexu Uhud la ubbeeguñu Makka fatxu Makka ñëwagul gis na sax yooyu wa Xaalid ibnul Walid ak Omar ibnul Aas tub ni nga xamee ne noonu la tubu Seydina Omar yéemaane woon ñoom itam noonu la seen yéeme woon ndax Omar ibnul Aas toog na benn béréb ba mu yàgg mu dajale nit ñi nga xam ne ñoom moomu bokk xalaat mu ne leen noo ngi toog rek delloo si wunu suñu xel waa jii kat mbiram mu ngi gën a yëkkati ko rek te muy gën a am doole rek dañuy toog fii bis ba mu dikk ak armée bu xëjul fenn yeew nu nun waa Makka man kat lii sama xalaat mooy nanu dem Éthiopie làqu fa bu fekkente ne Muhammad not na waa Makka nu toog foofa des fa bu fekkee ne arab yi not nañ ko nu dellu si fi nu dëkk ñooñu itam bokk ak ñoom xalaat dal na ko waaw nan dem ñun nag kon gannaaw dañuy dem ni gis moo fa nekk an Najaasi nanu seet luñ ko yóbbul ay cadeau yuñ ko mayaale ñu ne lu mu gënoon a bëgg ñu ne der la gënoon a bëgg ci lu jóge ci suñu réew mi ñu dajale seen der yu bari wulli ko ba mu rafet bari lool ñu dal di dem Éthiopie bi ñu demee Omar ibn As mooy ki jiite yoon wi ñu àggee parce que am na benn waay bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ci Négus nasaraan la woon boo xam ne maanaam chrétien boo xam ne dafa jàngoon évangile bu baax maanaam ak bible bi yëpp Nouveau Testament Ancien Testament lépp la jàngoon nekkoon nit koo dégg diine ji bi mu déggee yonent bi itam dégg alquran dafa nangu ak yonentam bi nga xamee ne nag Omar ibn As ak ñi mu àndal ñëw nañu gis waa jooju yonent bi yónni woon mu génne fi Omar ibn As ne kii de diwa Muhammad a ko yónni xam nga nu may defa damay dem ci Najaasi waxtaan ak moom ñaan ko mu may ma ko ma rey ko daal di dem ci Najaasi waxtaan ak moom jox ko lim ko indil ba mu bég mu ne ko gis naa léegi waa ju fi génne ki ko yónni sunu noon la boo xam ne teqale na yàq na sunu réew ma teqale na diggante baay bu nekk ak doomam teqale na diggante ndey ak doomam jaam ak boroomam jaxase na dëkk ba liñ doon def suñu diine maam yépp ayibal ne ko dama bëgg nga may ma waa jooju ma rey ko noonu Négus daal di talaata boppam ba mu Omar ibn As tiit defe na ba bakkanu sax waa ji toj na nee na bu suuf si xotti ko xaroon ma dugg ci ndax tiit nee na Najaasi ne ma jëmm joo xam ne naa Muusul akbar mi daan dikkal Muusaa koy dikkal nga di ma sant ma rey ndawam yow de li gën a bon ci àdduna nga ma sant mu ne ko ah noonu laa mu ne ko waaw mu ne ko ah yonent la mu ne ko bu wér a wér yonent bu wér la topp ko boo bëggee sa jàmm àdduna ak àllaaxira topp ko mu ne ko gannaaw noonu la kon yow taxawal ko fii ci taxawaayam ma jaayoonteeg yow léegi bala may gis Muhammad Najaasi daal di tàllal loxoom Omar ibn al-As jaayoonteeg moom ci lislaam dellu si fekk si moroom yi mu àndaloon waaye xamalu leen ci dara nëbb na leen lépp ñu ne nan dellu daal léegi nan dellu Makka ndax am na xew-xew bu xew ci diggante bi sunu gannaaw bi ñu dellu see Makka bi ñu daan ak si dajante Xaalid ibn Walid muy génne Makka Omar ibn al-As nuyoo mun ne ko yaa Aba Suleymaan ana lu la yëkkati mu ne ko li ma yëkkati de mbir la yëg nga ne am na lu am mu ne ko Omar ibn al-As ne ko li am lu mu doon mu ne ko mbir mu leer a leer mbir mu nu lëntoon loo xam ne bu ku mu lëntoon it leer na tey mu ne ko loolu lu mu doon mu ne ko yëg nga ne yonent bi waa ji yonent la de yëg nga ne waa ji yonent la mu ne ko bu wéer man xam naa ko mu ne ko kon nag nan dem tuubi mu ne ko loolu doo nga ma yëkkati fii mu ne jógewuma fa ma nekkoon lu dul ngir tuubi mu ne kon nag nan ànd dem xam ne kon Xaalid ibnul Walid dafa seetlu mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon benn waay dong àndul ak kenn amewul alal du doom buur
nekkul nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka daanaka mosu koo génn lu bari xëy woote lenn àdduna bépp taxaw ne du fi amee fu ñu ko fexeele pexe ma dañ di gën a màgg mu wóor ko ne kii mbiram day yëkkati ko rek te du daanu mu seetlu ko seetantal ko xam ne kii daal li mu woote dëgg la mu dal di jóg moom Xaalid ibn Walid ne kon nag gannaaw leer na ma léegi ne yonent la li ma daan def lépp dama koo gëmul woon waaye léegi leer na ma du ma def lu dul toppi ko